waatu mbokk ñu leen ci war ñaale leen jàmm yéen ci Guyaar TV ñu ñëw ci xibaar yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre 10h52 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy doole campagne électorale bi nga xam ne mi ngi continuer tey la ñetteelu fan ki nga xam ne mooy président bu Pastef di Ousmane Sonko moom ma nga woon ca diwaanu Mbour démb maanaam mbooloo mu bare ñoom ñoo ko fa dar démb bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom njiital Pastef wax na ne nag kii di Amadou Ba ñaari rapport épinglé na ko waaw comme mi ngi tontu Amadou bi doon wax na ne amul benn rapport bu ko mas a épinglé moom nag wàccee na fa kii di Barthélémy Dias mu ne yow naan say bitel ba pare di saaga nit ñi ak nit koo xam ne yow baccalauréat sa amoo ko mu ne ko loolu boo ci tollee noonu da ngay génne sa CFA ñu xool Ousmane Sonko dal na fa kii di Barthélémy Dias bu baax a baax. Fall gannaaw ba mu waxee ay kàddu ne lépp loo xamante ne jëm na ci ay ngàndaay moo xam paakaak lu mën a doon nañ ko génnee gannaaw ba génnee na ay kàddu di jéggalu di wane ne dafa juum moom Abbas Sall moom sax convoqué woon nañ ko démb fële ca Colobane section recherche bu Colobane convoqué woon na ko ñuy wax loolu nag ñooy waa l'Observateur kii di Barthélémy Dias mi ne wax ne kii di Abbas Fall waru woon a fanaan këram loolu bu amee moo xam ne justice dafa far maanaam réew mi amul justice daal te dafa far daal di am na jàppante bu rëy bu fa amoon ci diggante way takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy élèves yi ñoom nag démb yàq nañ fa taal nañ saccagé fu ne daal ñoom nag li ñuy réclamer mooy professeur de meilleures conditions d'études maanaam professeur yu ay moom la ñu yittewoo 7 élèves nag arrêté nañ leen ci. mooy siège taxawu Dakar bi nga xam ne moom taal nañ ko barki démb léegi nag juróomi nit diglu nañ leen ci démb ci guddi juróomi nit diglu nañ leen ci ñu xool nag ba xam foo wanente di mujjee ay gëtëm. mi ngi dévier kii di Ousmane Sonko di ko wan ne ko jërul ngay débat ak Amadou Ba mën nga ñëw débat ak man ndax jamono Amadou Ba xew wi ne mën nga ñëw débat ak man kii di Abdoulaye Sylla moo xam loolu ne ko boo ñëwee man dinaa la jàngal lan mooy milliard ak dinaa la jàngal nu ñu yorem réew Abdoulaye Sylla moom moo wax lii Ousmane Sonko. tam foofu nag lu toll ci ñaari weer yi payoor dañuy laaj waaw ñu ne ñaari weer ngi kenn jox leen seen salaire ñuy sàkk ci gouvernement bi mu jox leen seeni salaire hôpital bu régional bu Matam. ministère de l'intérieur mi ngi woote ak dal ci politiciens yi maanaam ñu nekk responsable ca la ñu nekk te bàyyi violence bi nga xamante ne si seetlu nañ ko ci réew mi jamono ji ministère de l'intérieur moom moo xam ne lii di wane ne moom nañu respecté maanaam réew mi démocratie bi nga xamante ne mi ngi ci biir Sénégal maanaam valeur démocratie bi ñu respecté ko bu baax a baax. dañ koy jeexalee Ballon d'Or 2024 démb lañ ko doon joxe ñëpp nag ñu ngi ci doon xaar jour bii di Vinicius di jour bu Real Madrid finalement mu jéewu ko jël nag coow li nag bari na ci lool li Vinicius def ak li koy def waaye finalement kii di Rodri bu Manchester City moom nañ ko jox coow li nag bari na ci lool ba waa Real sax démb dañoo geddoon cérémonie kii bi mooy cérémonie Ballon d'Or bi dañ koo geddoon démb ba dañoo mujj sax dem ñenn ñi fekkewuñ ko mbokk yi ñu yemale fii xibaar yéen ci Guyaar TV ci kanam tuuti ñëw ci yeneen xibaar ñu ngi ñaan ngeen abonné te partage